打灯。阿德莫伊斯克基森的这托尔巴尼提维尔拉瓦尔基鲁拉瓦尔基基拉瓦尔基巴亚特拉瓦尔基迪克拉瓦尔基巴恰拉瓦尔基森的萨库拉瓦尔基加亚我们就要和哈利斯比外的阿姆的角色的人就要提防da bay ñew fi ci marché bi maye ko bu mu jax tak bu ko defé ci aada ñu ni mo tabé e ka tabé wul yak kat la la aada koy def aha haqiqan nangu haqiqan lamu nangu moy famu jaay ñu nangu ko nango xali ba jox ko ko mandu mu diko ci dundal diko joxote xaptan waaw lol la haqiqa nam raye ande nak def nan mo tabe adam moy fekk ko xamni dafa deñ kumpa ba carte bi mu dekk dar du ko fiom ñu ni mo meuna dox mok kon dal mo bëgg mbokk te fekk na dox mbokk waxtu la am bu dee waxtu wu ne nga dox ko yaa ngi rey nit ñi te yëguloo ko di laaj waaw àddi itam mooy fekk ki gën a ñeme yàlla bokki daaraam ñu ne ak a mën a jàng ak jangulo dar da nga gëna ñëwé yalla ci nga dëkkal rek waaw aha bok aday fekk ko xamné xabar du fanan ci biiram ndax mëna kacc ñi ni mo la biir nak waxu ñu leen lo gis wax ko ku koy def yaangi tej aduna te yegulo ko